la man nañoo tàmbali de dana xaw naa tane tuuti ko insha allahu taala ni ñu ko jigee woon rek ñu commencé ak sunu conférencier thème bi nga xam ne moom lañ bëgg a waxtaan insha allah mooy al madaris al quraniya bayna al waaqii wal ma'mul daaray alquran wala bu ñu sañee wax njàngaleem alquran fii ci réew mi di Sénégal tolluwaayam ak fi ñu koy séentu xam ngeen ne jàng alquran ak jàngale ko lu yàgg la ci réew mi depuis bi fi lislaam duggee ak léegi njàng mi ak njàngale mi musta taxaw waaye jamono ji nekk moom ay tolluwaay sénégalais yi di am luñ ciy def ba fii nga xam ne fi lañu toll tey am it fu ñuy xaar njàng moomu ak njàngale mi egg fa acteurs yu bari di ci liggéey moo xam sëriñ daara yi ak ñi ñuy jàngal waajur yi nga xam ne ñooy jàngalu ak réew mi nga xam ne mooy Sénégal ak ñi ko jiite ak liñ bëgg ci njàng moom ak niñ ci war a jàppe kon mbir la moo xam ne ñëpp la yitteel loolu moo tax jamaat Ibaadu Rahmaan comme ni ñu ko daan defee di xool thème yoo xam ne sénégalais yi ak jullit yi réew mi yëpp ñoo soxlaa di ci waxtaan di ci sotteeg tey xalaat loolu moo tax ñu tànn sunu conférence bi jox ko thème boobu waaye tànn tamit koo xam ne sëriñ daara la ndax dafa jàng alquran dem ba di ko jàngale yilif mbooloo moo xam ne yitte jëpp génnul alquran ca mooy tasaare ko ak jàngale ko ak woon nit ñi ci jéem koo jëfe seen kéemtalaay kattan kooku mooy fadilatul amir Cheikh Abdullahi Lam hafizahullahu wa raah insha allahu taala dañ koo woo ngir mu def waxtaan waaye dañoo boole ak loolu woo ay spécialiste ay kilifa yoo xam ne fi ñu toll nii ñenn ci ñoom ñi ngi ci comité bi nga xam ne état bi da ko taxawal ngir ñu xalaat ci daara ñi ngi toog fi ci jotaay bi insha allah dégg ngeen présenté jox leen kàddu ngir ñu mottali insha allah waxtaan bi gën koo enrichir ba li ci war a ñëw lépp ñëw ci nga xam ne daanaka xaw nañoo wax ne ab table ronde la waaye jëluñ ko mu dem table ronde waaye dañ leen ci jox ñoom seen wàll ba mu doy sëkk insha allahu taala xam naa pour bañ a tardé ak bañ a guddal ñu jox fadilatul amir ci 45 minutes insha allahu taala mu ñëwal ñu ci thème bi ci lim ci waajal bu noppee ganam yi ak nawleem yi mottali ci liñ ci war a mottali ak yéen ñi nga xam ne yéen a toog ci jotaay bi ñi ngi ñaan borom bi yàlla na ko fecc làmmiñam laalal dënnam ba lim ci bëgg a leeral lépp insha allah suñu borom defal ko ci tawfiq kon fadilatul amir tafaddal mashkuran ma'jura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده القرآن ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا والصلاة والسلام على من أنزل عليه القرآن بشيرا ونذيرا معلما للبشرية فقال تعالى في حقه وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد إخوة الإيمان
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. aleykum salaam. mbokk yi gannaaw bu ñu sante borom subhanahu wa taala mi wàcci alquran di julli ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne ci moom la Yàlla wàcci alquran sant ko mu jottali ko nit ñi jàngal leen ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp kenn ku nekk ci turam ak santam ak darajaam di ko wàccuwaayam ngeen may ma ci nuyoo bi sax jóg doon bañ a tudd tur waaye bàyyi leen mu tudd quelques tur ñu ngi nuyu son excellence monsieur l'ambassadeur Saliou Fall bokk ci mag ñi téye liggéey bi fii ci centre bi fii ci jàkk bi di nuyu président section Dakar Cheikh Ibrahim Sow ak représentant Amir mi doon wax léegi Thierno Ibrahim waaye di nuyu magi jamaat Ibaadu Rahmaan yi fi nekk Cheikh Abdullah Thomas mu ngi nii toog imam Mouhamad Lo jógee ba Louga mu ngi nii toog nga xam ne ñooy membre fondateur liggéey bi xam ne damay wax toujours ne ñoom dañ ñu offre jamaat Ibaadu Rahmaan ci benn plateau or defar ko ba mu jekk ñu jox ñu ko kan yàlla nangul leen di nuyu Cheikh Ibrahim Diop mi nga xam ne mooy président majlisu shura bu jamaat Rahman ak Cheikh Abdullah Sakho mu ci topp toog nii dend ñoom ñaar di nuyu borom xam-xam yi toog fi Cheikh Ousmane Gila Joka di amiru mouvement Al Falah di mouvement bu ñu xam ci taxawaayam ci réew mi ci jàng ak jàngale ci lu jëm ci alquran ak sunna ak woote di nuyu docteur Babacar Diop mi nga xam ne moo jiite département d'arabe ci école normale supérieure di nuyu naataangoom docteur Cheikh Samb mi toog bokk ca département boobu at yi weesu mu jiitu woon ko waaye casquette yi dafa bëri xaw ma ban casquette la fi teewee tey ndax muntada la fi teewee wala école normale la fi teewee wala def féete en tant que ab éducateur bu mag parce que docteur la ci wàllu science de l'éducation mooy li sax njógu doon wax ne borom xam-xam yu mag ñu ngi fi comité bi nga xam ne moom la état sant ñuy préparé ko liste de assises nationales des daara Cheikh Saïd Fall jiite ko docteur Babacar Samb inspecteur Babacar Samb ci directeur des daara bokk ci ñi koy sëpp ci kaw docteur Babacar Diop mii communauté pilotage bi moom mooy rapporteur général bi kon ay borom xam-xam ñoo fi nekk di nuyu jàngalekat yi fi toog yëpp di nuyu comme ni ñu ko waxee ñu jógee Thiès ñu jógee Diourbel ñu jógee Tivaouane Peulh ñu jógee ci gox yu fasante ko ci Dakar ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu naa ngi gis ñu bari ñu fi teew waaye wax ba tudd leen ba tudd waaye wax kon waaw association islamique yëpp ñu ngi leen di nuyu mën naa am ñu ne ci biir salle bi te jox guñ ma liste waaye ba nuyu waale jëme gis di nuyu membre jamaat Ibaadu Rahmaan yi fi toog yëpp di tëdd secrétaire général mi nga xam ne direction daawa ci suufam la nekk ak ñi nga xam ne yor nañu ay direction yëpp maa ngi leen di gis pour mag Gueye ak ñeneen ñu fi nekk dina yu mboolem ñu uyu si woote bii alquran moom bu wootee ki ko wuyu jiwul ki doon yëkkati woote bi jamaat Ibaadu Rahmaan ku ñëw wuyu si woo ko waaye da ngaa wuyu si rek ni jinne yi wuyu si woon wa iz sarafnaa ilayka nafaran mina al-jinni yastami'uuna al-qur'aana
falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmin mundirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim ya qawmana ajibu da'i Allah wa aminu waaw ku wuyu si watu alquran moom da nga wuyu si borom bi subhanahu wa taala da nga wuyu si ci loo xam ne yàlla da koo wàcce def ko muy teraangaay yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaru aayaatihi wa liyatadabbara ulul albaab waaye wa innahu la zikrun laka wa li qawmika te ñun ñooy qawmu fa sawfa ta'lamuun alquran yàlla nee na teraanga la ñeel yonent yàlla Muhammad ak aw nitam nit ki nag su fekkee ne moo am teraangaam fi mu ne nii daanaka ku ñëw ci ñun rek ka ci des mën na koo tatagal mën na koo accueillir waaye ñun ñëpp ñoo ci bokk yéen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bañ na ko ba alquran daf ko wax rek woowal ñi ngi ci fekk ñëpp ñu amoon ay téere qul yaa ahlal kitaabi taalaw ilaa kalimatin sawaa'in baynanaa wa baynakum maa ngi leen di woo ci loo xam ne ñoo ci yem man ak yéen kon gannaaw ba Rahmaan bu wootee tey dafa woo jullit ñëpp ci loo xam ne moom ak ñoom ñoo ci bokk yem kenn tanew ci kenn ñu ñëpp ko bokk yéen dafa fekk ne rek lu ci ne faaw am ku jël initiative bi képp su ne yow boobu weesoo ngi ne yu jigéen ñi nañ leen beral ne yow ndax Sénégal noonu la ma waxee pare tuddoo leen ñu ne tuddoo jigéen ñi kon jigéen ñi maa ngi leen di beral ne yow yéen ñëpp dégg ngeen kenn par kenn macha allah di ko teg ci loxo amiru jamaati ba Rahmaan mu jot leen ko ak mag bi fi teew bu ko defee kon suñu thème mooy al madarisul qur'aniya al waaqi wal ma'mul comme ni ko sax njóogu waxee daara yi fi mu toll tey ak fa ñu bëgg mu àgg daara yi alquran yi xam naa ay chercheurs ñu ngi fi yu mag nañu mu baal ma bañ a def conférence bi lu académique di dugg ci diggante daara xalwaat mahzaraat kataati kuttaaba dinaa ko junj noonu rek ndax seen xel dal ala kulli xaali daara alquran yaakaar naa junj naa ci tuuti rek loolu baax na mooy téere bi yàlla wàcc ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir adduna bi mën a tegu ci yoon bu leen fàttee ne yonent yàlla Aadam bu ko yàlla wàccee ñëwul ko ca doxal dafa ko imma ya'tiyannakum minni hudan dinaa la joxam njub du ma la seetaan njub boobu na nga ko téye na nga ci dox ba dellusiwaat fii soo ko deful boo ñëwee di nga am problème de te sax da nga am problème adduna yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquranul karim lu ci yàlla wax alif lam mim dalika alkitabu la rayb fihi hudan la ma joxoon Adam sa maam ne ko na ci jaar ma daan ko jox yonent yi wees yëpp shara'a lakum min ad-diini ma wassa bihi nuuhan wallazi awhaynaa ilayka wa wasaynaa bi Ibrahima wa Muusaa wa Iisaa an aqimu ad-diina wa laa tatafarraqu fiihi ne ko loolu laa la indi laat rek beesal ko jox la ko yokk ci loo xam ne dina tax jamono yi ñëw yëpp man cee tënk muy hudan boobu loolu mooy alquran ci tënk bu gàtt bu bañ a nekk lu académique comme ni ma ko waxee ay chercheurs yi fi nekk léegi kon daara mooy lan daara ab muassasa la dégg nga tarbawiya wa taalimiya islamiya daara l'islam moo ko moom sëñ bi gën a gàtt fekk bu leen kenn kuñ bokkal terrain bi ci Sénégal la mu yor mu tuddee ko daara am na ko utal na ko tur
loolu nag mënul ñàkk li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja waaw daara ak institution la institution ngir yar ngir jàngale waaye institution l'islam la boo xam ne dañ koo taxawal ngir yar ak jàngale muassasatun wala neexee nga ne tarbawiyatun taalimiyatun islamiya doy na la ca des dafay ñëw ngir leeral définition bu gàtt boobu ñu joxe mooy lu ko tax a jóg ma tënk ko tënk bu gàtt li tax a jóg daara wax naa ko sànq mooy jàngale ak yar bu la neexee nga tënk noonu objectif bu daara mooy jàngale ak yar jàngal nit ñi ñu mokkal alquran ñoom docteur Babacar Diop bu ñu def bu ñu kii dañ naan jàngal xale yi waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam saxaaba yi amoon na ci gone ndax bu ndaw ay ponkal la doon jàngal wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata jooju noonu Abubakar la woon yonent yi magee ko ñaari at ak baayam ak Seydina Omar ak ñi ci def amoon na ay xale ñoom Seydina Ali ñoom ñooñu waaye kon jàng du fu ñuy jàngalee xale daara mooy institution boo xam ne ci la ñuy jàngalee rek fu ñu fay jàngal mag ak gone daara institution la boo xam ne li ko yëkkati mooy jàngal mag jàngal gone jàngal góor jàngal jigéen waaye tarbawiya dafa ñëw ngir yaraate yar gone yar mag yar góor yar jigéen loolu moo yëkkati daara waaw moo tax ndeysaan Sénégal min nañ yarub daara du institution pour jàngale rek waaye dafa nekk institution ngir jàngale ngir yar dana jàngal gone dina jàngal mag li tax may wax lii mooy ñun dañoo réduire daara ba mu tóot ba mu nekk loo xam ne dañoo wax ne école en miniature dañ ko mujj def fekk daara ëpp na loolu waaw daara ëpp na loolu kon daara balaas la bu ñuy defaree nit comme ni ko alquran waxee da koo tënk mu leera huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubin mooy bu daara amul ci réew mi mu yàqu bu fi daara amul mu yàqu nit ñi ci ak cànkute ci la ñuy dund ci la ñuy faat moo tax yàlla wax jullit yi ne am ngeen sax ba ngeen amee ni daara laqad manna allahu ala almuminina ma yónni ab yonent mu ñëw jàngal leen am ngeen sax yéen bi ngeen amee daara bi ñu amee institution bu toll ni fu ñuy jàngale alquran dafa defaree nit ñi di ko yaree yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax innama bu'istu mu'alliman ak li mu sëñ makaarimal axlaaq yaa dafa yónni ma ñëw ngir jàngale waaye ngir yare ba jikko yi mën a nekk ci nit ñi ñu baax wax ma ni ko demul daal bu baax de waaye tiital naa la Cheikh Ousmane bu demul daara wax ma ni doo baax de waaye tiital naa la moo tax ma bëgg inscrit ci daara du pour gone rek gone la ak mag bu demaguloon daara ci mag bi paa yow dem nga daara yow bu subaa demal inscrit ci daara la fa nekk foofu rek la nekk nekkul feneen waaw yi ci def dinañ ci ñëw kon li ko yëg ci mooy jàngale ak yare du jàngale ak yare ci yar bu tuuti bi du jàngale ci jàngale mu tuuti mi waaye gis nga daara jikko yi mu lay inculqué maanaam jikko yi muy def ci yow ci mën a muñ mën a supporter def la ngay nit boo xam ne même bu subaa boo ne woon ba àgg sama ba tam da nga xam foo bàyyeekoo loolu daara moo koy def ci nit wala sabi ridwanullahi alayhim wala Seydina Omar amirul muminin di dox moom kenn dem ci biti dëkk ba ci ron ak garab tëdd fa
lu tax wa yuzakkihim ji nekk ci moom moo tax dem na ba àdduna nekk ci lépp di la xool ba pare mu mel ni mu war a mel ndax yar nañ yarub daara kon bu ko defee loolu mooy li yëkkati daara rek mu jeex ñu avance objectif bi laa doon tënk ma wax ne daara da lay jàngal ba jàngalaale métier maa ngi fàttaliku suñu benn sëñ daara dafa doon wax ne soo gisee ma leen di sonal nii dama bëgg bu ngeen fi jógee fekk mënal ngeen seen bopp lépp mënal ngeen seen bopp lépp nitu daara normalement war na chômer nitu daara bu demee dëkk boo xam ne seen néeg yi ay sàkket la tëngal mën na koo defar am ci xaalis léegi ci këram waaw dafa lay jàngalaale métier waaw jàngal la mbay jàngal la ràbb jàngal la sax la yonent bi jàngaloon waaje am sémmiñ mi demal uti mat ci jaay yor ci sa kër nitu daara moo tax nit la koo xam ne dafa war a nekk kuy sukkandeku ci boppam i'timaad ala nafs du wéeru nit ñi loolu mooy daara loolu mooy objectif yi ko tax a jóg defar nit ki ba mu baax moo tax tomb bi dama ci tofta rek lu gàtt mooy ressortissant daara yi ci société bi ñooy ñan wala ressortissant daara yi ñu ngi commencé ci chef de l'État ba ci bi gën a suufe xane Thierno Souleymane Ba lan la woon chef d'État la woon fu mu génne ci daara Cheikh Omar Foutiyou Tall lan la woon chef d'État fu mu génne ci daara yi Almaami Maba Jaxu Ba lan la woon chef d'État fu mu génne ci daara yi Mouhamed Lamine Dramé lan la woon chef d'État fu mu génne ci daara yi kon daara yi mooy génne chef suprême Seydina Ousmane fu mu génne ci daara yi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Seydina Ali fu mu génne fa Abubakar génne ci lañ génne daara mooy génne borom xam-xam yi ñi ma tudd gum ñii ñëpp ci borom xam-xam yi lañ bokk Sénégal suñu waxee suñu mag ñi jublu ci borom xam-xam yi fu ñu génne ci daara yi lu ñu fi bàyyi comme patrimoine daara yi Sëñ Tuubaa Ahmadu Bamba ci daara ji la génne Cheikh Hadj Malick Sy ci daara yi la génne Cheikh Ibrahima Niass wala waajuram Cheikh Abdoulaye Niass ci daara yi la génne ñoo ñëpp ñu naw tey ci daara ji lañ génne Cheikh Mahmoud Ba bi sos Harakatul Falah fu mu génne ci daara yi Sas Malick Ndiaye sa Aline Diouf fu ñu génne imaam yoo foo génne ci daara ñoom nee na ci daara ji la jógee ci daara yi Tayib xam ngeen Abdoul Wahab Ndaw bu ko ci xam nekkoon chef département allemand fii fu mu génne daaray Kokki la génne moo bind thèse doctorat boo xam ne ñee nañu mat na 1000 pages ci làkku allemand bi muy faatu ci service daara Kokki la accidenté gaañ ci service daara chef département allemand fii génnee daara Kokki waaw Serigne boobu xam ngeen fu mu génne daara Kokki kon daara mën ngaa wax ne ñi nga xam ne ñoo ŋànk réew mi fa la ñu génnee bu njëkk ñu doon ŋànk réew mi fa la ñu génnee léegi kan moo sañ ci dëkk yi ci Sénégal ku ko sañ ci ñu génne ci daara yi kan moo xàll yoon yi ku ko xàll ñu génne ci daara yi kan moo gas teen yi bënn teen yi kan la ñu génne ci daara yi kan moo fi bari tool yi ba nit ñi am luñ dundee ñu génne ci daara yi kon ñoom boo demee ci politique bi fekk leen fa boo ñëwee ci économie fekk leen fa boo ñëwee ci développement réew mi parce que dañooy jàng wastamarakum fiha yàlla da leen na sant ngeen dundal suuf
waaw loolu moo tax Sëñ Adi Touré dégg nga xam ne siiw na ci patrimoine bi ñu bàyyee ilmul falak astronomie Sëñ Mbàkke Buso taalif ci ay téere astronomie fii ci Sénégal ba léegi nit ñi di ko jëfandikoo ñu mën ko jël jàng ci université ci àdduna bi fu mu ko jàngee ci daara yi la ko jàng moo tax ma doon wax sànq ne daara ñun dañ ko réduire ba mu tuuti daara du jàngal xale rek du jàngal alquran rek loolu moo tax sànq bi may xalaat naa tudd ay exemple daara yu yàgg yu fi nekkoon après dinaa ñëw ci yu mujj yi dama xalaat xaw ma ban daara lay tudd xam nga lu tax ay dëkki xam-xam lañ amoon dañ naan Ndar ñaata daara fa nekkoon mënoon fi nekk di ko tudd benn par benn Ndar rek ñu xam ne jàngukaay la dinaa ci desuwaat ci kanam tuuti boo ne Kaolack nga xam ne nit ñi dañ daan laxal si fa jàngee junne jàngukaay fa ne soo ñëwee ay spécialisation moo fa ne soo bëggee fiq ñu ne la moom boo dem ci diw bëgg nga naxwu ñu ne la demal ci diw bëgg nga ilmul falak boo seeti diw bëgg nga jàng mantiq demal seeti diw bëgg nga jàng aaruuf mooy li aju ci woy ñu ne demal seeti diw waaw bëgg nga jàng balaaxa ak bayaan ak badiix ñu ne la demal seeti diw kon ay spécialisation ñoo fi nekk macha allah boo bëggee sax am benn riwaaya benn façon jàngin boo xam ci alxuraan ñu ne demal seeti diw moo tax dana difficile ma tudd ay daara bàyyi ma tudd ay dëkk rek bàyyi ma tudd Jaamal dégg nga tudd Kaolack tudd Ndar tudd Touba yéen ñi am góor gi nan Jaxate ah dañ as Jaxate ñu bëri ñu Touba boo waxee ñu ne ci moom lañ jàngee ci jumaa ji ndax fa la toogoon rek wetu ci fëri ci photo ku ñëw indi téere mu jàngal Mbar dëkk bu ñu xamoon ci jàngale fiq macha allah kon daara noonu la toll woon te lépp daara la tuddoon la tuddul neneen waaw kon daara fa la xeeti xam-xam yépp fa lañ ko daan jànge borom xam-xam yi fa la ñu génnee ci xeetu xam-xam yépp moo xam alquran ji ñuy mokkal la moo xam tafsir nga jàng ba bañ metel la dafa la kaala day di la tuddee tafsir ñu naan tamsir moo dégg darajaay xam-xam la alpha moo dégg alpha bu tur bi daraja la woon ci xam-xam alfahim la kaang moo dégg darajaab xam-xam la foore moo dégg darajaab xam-xam la ay diplôme la woon kii kaang la kii foore la kii alpha la kii tamsir la ay diplôme la woon ay diplôme yoo xam ne da nga koy am waaw loolu mooy daara ngeen may ma tuuti rek maa ngi sama introduction bi ma dugg ci histoire bu daara wax nga ko daara ak l'islam ñoo ànd ma wax ci 30 secondes ma ñëw ci Sénégal daara ak l'islam ñoo ànd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bind bi mu njëkk jàng mooy lan iqra bismi rabbika alladi xalaqa al insana min alaq iqra wa rabbuka al akram alladi allama bil qalam lu ci dog ne ko du yow rek allama al insana ma lam ya'lam nit ñëpp laa bëgg ñu jàng xam ñëpp laa bëgg ñu xam wa qur'anan faraqnaahu li taqra'u ala nnaasi ala muktin wa nazzalnaahu tanzila dama bëgg alquran bi ñu koy jàng ci jamono yëpp mu sax fi dakk waaw kon historique bu alquran wala daara moom wàcceeg alquran ñu ànd premier élève bi mooy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam comme niñ la koy waxal dem ba ci démb rek ci daju sa Ahmad Tidiane maa ngi wax benn sëñ daara ban riwaaya day jàngee mu ne Hafs ma ne ko mu ne an Naafi mu ne xaw ma ko de ma ne ko an Abi Abdurahman Sulami xaw ma ko ne ko
Seydina Ousmane wa Ali wa Ubay wa Zayd ibn Thabit mu ne an rasulillah an Jibril an rabbil izza jalla jalaaluhu. daara rek mooy xam-xam bi nga xam ne ku fay jàngee li nga jàngee da nga ko jëlee ci sa sëriñ bu jëlee ci sëriñam bu jëlee ci sëriñam bu jëlee ci sëriñam bu jëlee ci saxaaba nangam wala sangam bu jëlee ci rasulullah bu jëlee ci Jibril allamahu shadidul quwa mu jëlee ci yàlla. dañuy jàngee daara rek mooy xam-xam bi jóge ci borom bi subhanahu wa taala direct ci ñëw. benn waaye dafay wax ne yàlla daal ay mbiram day wane toujours ne mooy yàlla. lu tax mu ne baatu iqra ne la fi'lu mutaaddi la maanaam verbe la boo xam ne dafa war a am ci am complément. yàlla bi muy wax complément bi da ko effacé tudd ko ndax li nga war a jàng xajul ci phrase bi ko ci dugal. iqra rek la wax bismi rabbika alladi xalaq bàyyi xeetu xam-xam yëpp la alquran jàngaloo jàng jullit dañ ko war a yaakaar naa suñ ko defoon romb nañ fii ci tool bi. tayib léegi nag histoire alquran ci Sénégal moo duggal l'islam ci Sénégal ñoo ànd waaye am na jamono yu mu gën a jóge sama mbokki Haalpulaar yi di Pël Fuuta yi daanaka boutique boo rombaan ci ñoom am na gone yu ne ci buntu boutique mu leen di jàngal alquran. lu tax commerçant yi ñu dugal l'islam ci Sénégal njàngale alquran du la yàqal sa commerce du la yàqal dara yaa ngi jaay sam njaay yaa ngi jàngale sam njàngale mu jeex waaw. waaye dem nañ ba mu yàgg mën naa am nit ñu soxla tafarruq maanaam nit koo xam ne dafay dañ koy bàyyi mu féete ci jàngale ñu créé ay daara al murabituun nga xam ne benn ñu fi jaaroon na ci histoire taxawaloon état fii ci nord waaye ba duggoon Sénégal ñoom ñooy créé Saint-Louis. dama ragal ne Saint-Louis moo tax seen lañ fa bàyyi moo tax mu nekk ko dëkk xam-xam ginnaaw bi ba léegi mënuma cee doogu waaye mënuma ko dàq waaw ñoom bokk nañ ñi fi développé njàng mi mu gën a yàqu. bañ fi jógee Sénégal am ay borom xam-xam yu bëri ne fi di jàngale ku mel ni sëñ ma Càmba Caam ci Jolof dañuy wax ne moo njëkk a jàngale nax ci làkk wolof ci Sénégal waaw borom xam-xam yi commencé siiw di dem ci fànn bu ne fi mu ne biñ ne Aaroon ñu ne Xaadimu Jaxate Ka waaye ñu tudd ko ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba Sall jógee woon Fuuta ñëw ba biir Saalum xam ne mag yu bari dañ ko fekk ci daara ji lu mel ni daaraay Pire xam ne ab université la ma waxaat dañuy wax université Pire mais bu la neexee nga wax université Tivaouane wax bu Touba wax bu Jaamal wax bu Dimisra dégg nga wax bu Mbar wax bu feneen ndax wax naa sànq ne dëkk bu ci ne la fa nekkoon ci daara ay spécialisation yu bëri ñoo fa nekk la nga bëgg a jàng lu bëri mën nga ko faa jàngee kon ñoo ànd daara yi di dem di yaatu ba ci jamono yu mujj yi daara soxla ak jamono ju ne jamono laay wax daara soxla ñu fexe mu dëppoo ak jamono waaw ñu fexe ci wàllu organisation mu dëppoo ak jamono ci wàllu xam-xam yu bees mu dëppoo ak jamono ci wàllu ñu koy structuré dëppoo ak jamono wàllu session daara dana dëppoo ak jamono nga xam ne duñ ko bàyyee ci ay individu sax ñu koy yor waaye société bi da ciy dugal loxoom waaw waaye day jar sax nit ñi organisé wu nekk ay mbooloo yu taxawu daara waaye dafay jar état dugal ci loxo léegi ma toxalu sax ci sama deuxième tomb muy alwaaqi dama nekkoon ci introduire rek wax lan mooy daara ak ay objectifs
daa nga yooyu bëggum programme daara sax bàyyil ma junj ko noonu rek bañ cee dugg parce que wax naa fànni xam-xam yi mu doon jàngale yëpp loolu doy am naa seen étudiants yi boo ngeen orienté leen ñu bind ci yooyu waaw manhaj yi nga xam ne moom lañ doon jàngale ci daara yi xadiman bu njëkk ak ci jamono yi waaw historique bu daara yi gën a siiw ci réew mi yi fi gënoon a siiw ak ressource daara yi nga xam ne am nañ taasir am nañu impact yu ñu def yu positif ci société bi yooyu yëpp lu ñu war a jàngal yooyu yëpp lu ñu war a jàngal macha allah ñii mujj nekk inspecteur yow fa jàngee daara kër Cheikh Point bu mag macha allah daara ju mag a fa ne ju mag loolu yëpp mënu ko fi tudd moo tax ma ne Touba rek jeexal imaam yow foo jàngee daara ñoom rek mu ngoog kon daara ñoom rek mu boole ci sa bës Cheikh Ousmane yow foo jàngee daara ñoom rek daara poste moo ko jur macha allah gis nga kon daara yi fu nekk la def fu nekk parce que sëñ daara yu bëri bi ñu jógee ci daara ja dañoo dem créé waat ay gilit lañ xam ngeen gilit ab taal boo taal moom ay matt yu tàkk bay bëgg a jeex nga rocc ko dem taalaat ci beneen sér daara toujours da ngay rocc dem taalaat beneen da ngay rocc dem taalaat beneen daara jóge ci daara dem taalaat daara macha allah tayib léegi ma ñëw ci alwaaqi maanaam mooy ci daara tool lu tey daara tey mu ngi toll ci mën naa koo xaaj ñetti daara wala ñeent waaw bàyyi ma def ko ñetti daara ba xam ñetti daara mooy dañu tuddee daara classique yi fi nekkoon nga xam ne benn sëñ daara moo ne ci ab dëkkam wala ab koñam wala ab ruqam yor fa daara joo xam ne xale yi dañuy jàng ñi ci ëpp léeg-léeg fa la ñuy dëkk ci daara ja amul fay daara jooju bokk na ci daaray foofu ba léegi amul fay ñaata dongoo fa ne jege nañ 4000 ah 5400 5400 ndongo daara ña fa di jàng ak ñi leen di jàng te amul fay sëñ daara bi moo yor seen lépp loolu daara rek ko man te du xëy benn yoon ni leen ñëpp bëri ngeen ñibbi leen seen kër bàyyi at nat ma leen da leen support jàngal leen yar leen léeg-léeg ñu indi fi koo xam ne bu ñu ko indi dañoo xam ne kii dafa yàqu bu doon ndox kenn dootu ko naanati baaxati ñu indil ko sëñ bi ne ko defarat xam nga kooku indiwuñ ko pour mu ñaan dañ ko indi pour mu defaru waaw dañ ko indi pour mu defaru waaye alquran dina ko defar insha allah inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam gannaaw hudan la insha allah dina ci defaru bi indi la ñaata nit ñoo fa jaar defaru ko ba baaxee kenn xamul nu mu toll ak ñaata nit ñoo fay génne par année kenn xamul nuñ toll lu bëree bëree ñoo fi génne te solution yi ñu doon tuddee ñu doon tudd fii ci daara yi laaj ji di fu mu génnee daara bokki ba pare bokk ci ñi fi ëppoon alal macha allah Cheikh Anta Diop fu mu génnee ci daara yi la génnee Cheikh Anta Diop ci daara yi la génnee savant bu fi bàyyi carbone 14 njàngam dara yàqu ko dara da koo defar sax kon daara traditionnel yooyu ba léegi ñu ngi fi di exister kenn xamul lim bi nu mu toll ci Sénégal lim bu bëree bëree lañ dëkk boo dem am nañ département boo dem ci 46 département yi am na ba région boo dem am na man maa ngi fàttaliku rek di ñu sama papa yore di ñu jàngal suñ koñ ba benn loo ñaar ñett ñeent juróomi loo yoo xam ne fukki daaraa nga ci fukki daar ci benn koñ
waxuma quartier de ak koñ rek fukki daara nekk fii ma toog xam naa dëkk boo xam ne ci biir Saalum laa gën a xam dëkk ba na mu yem genn kër moo fa amuloon daara genn kër moo fa amuloon daara kër yëpp daara yi gën nañoo magan dëgg la waaw te sëñ daara yi sax bu njëkk dëkk buñ ne ñoo fa daan tane ñun suñu sëriñ bi ñu leen jàngal ñe seen waalo la jàmbal ña ku amaan nawet bu demee ba yàlla ñu taw ba nit ñi commencé sonn ci dund kuy leb moom ngay leb mooy imam ratib bi mooy sëñ daara bi mooy leb te xaalis ci dëkk moo fa ëppoon i tool moo fay ëpp nawet waaw parce que daara traditionnel dafa bokk ci liggéeyam dafa bokk ci yaram dañuy jàngal nit ñi liggéey man def naa ci moom ñeenti at mosuma yalwaan ndax la ñuy liggéey la ñuy lekk ñoo koy liggéey moo tax ku toog fii tey di joxoñ daara di ko saboote dañ naan miskiin xamul daara dañ lay yërëm sax xamoo daara waaw da nga xamul daara laa ñu Moustapha Gueye doon wax rahimahullahu taala ne bëri na ku la romb ci tali bi war ko ñu romb nga naan fekk ci otom bi doy na mu ne ci daara la jógee ci daara la jógee kon daara traditionnel ñoo fi nekkoon di jàngale alquran nit ñi di ko mokkal boo demee fu mel ni Fuuta ñu am ay lijaasa ci ay xiraat façon njàngalu alquran di yar nit ñi di liggéey di dundee léeg-léeg nag ñun ci jaxasoo biñ jaxasoo ñoo xam ne bokkuñu programme bokkuñu culture bokkuñu diine da nga naan xale yi dañ leen di exploité di leen liggéey te bu njëkk pourtant école daf doon am jardin école dafa am jardin boo xam ne xale yi dañ leen ciy jàngal liggéey ñuy arrosé dafay génne dellu ci école bi tey ñu naan ay cantine scolaire waaw bu école bi amee benn 300 mètres carrés ci école bi boo xam ne ñu ngi koy bay wala ñu fi yar ay ginaar wala ay kaay di jaay nen yi loolu du dimbale école du dimbale xale yi néew doole ñu am luñ leen jox ñu lekk moo tax daara dafa bokkoon ci programme du ñu naa ko daara traditionnel dañuy jàngale liggéey léegi boo tuddee daara traditionnel faw bu tuddam yalwaan ñun sëñ daara yi dañoo allergique ku ko tudd ñeneen ñi allergique am yalwaan ñaar extrême lañ moo tax bu ñu tasee duñ déggoo ci wax waaw daara yalwaan mën ngaa wax ne sécheresse bi moo ko développé Sénégal wala boo bu njëkk dañ ko doon def muy benn méthode boo xam ne daara traditionnel yi da cee bëgg a yar xale bi dina ci moo ko ak rëy def ko muy nit ku oyof koo xam ne amul problème gis naa benn sëñ daara boo xam ne waa këram daanu yalwaan daara mais dafa xëy rek dafa lu ay pot yu bëree bëri ñu naan faa bi lu muy def xëy ku ne mu woole jox la pot mais dama yalwaan ñii dem yalwaani ñii bañ a dem yalwaani mu dajale leen woo leen yedd leen wax leen ne jubluwul ci woon yalwaan mais damaa bëgg a jàngale rek dindi ak rëy ci yéen moo tax ne leen teg leen pot mu jeex mu joxe leçon waaw kon am na ñoo xam ne dañ doon yalwaan ngir sëñ daara bi amul doole ngir mu am lu mu dundee yalwaan luñ lekk rek la mu jeex du leen tere jàng buñ jàngee ba heure bi ñu war a wàcc jot ñu daw yalwaan su pare ñu del siwaat lekk seen lekk dellu ci seenam njàng lu mu doon utukaay xaalis léegi nag mën naa am na leneen du ci dugg ci yalwaan bi Sénégal ma nga xam ne am na ñeneen ñu jógee feneen ñëw Sénégal uniquement ngir yalwaan mën nañoo sol mbubbam taalibe comme mën nañ koo bañ a sol
barki démb rek damaa dégg nettali bu am solo koo xam ne député à l'Assemblée nationale bii boo jógee poste Médina ba dépassé institut islamique ci stop bi am na ñuy yelwaan foofu mu dégg ci yelwaankat yi koo xam ne mu ngi yor téléphone am di lakk français yu baax waaw mu abordé ko waxtaan ak moom mu ne ko man réew sàngam laa bàyyee ko problème yi maa ngi doon liggéey ci benn société sàngam amoon na salaire u 200 et quelques mille francs mais bi problème yi amee ci réew ma société bi dafa yàqu amatuma liggéey ma gis ñoo xam ne dañ fay jógee ñëw Sénégal yalwaan di tabax ci seeni kër ma ñëw yalwaan ci ab député ci assemblée bii bii moo ko nekk kon yalwaan mi am na ñoo xam ne dañ ko def métier ngir am ci xaalis man gis naa xale yu dem ci arrêt carré di yalwaan te duñ taalib waaw bari na dégg nga bari na léegi nag kay wax fële moom di askan loolu yëpp daara yi loolu moom injustice la ñàkk maandu la ak tooñ wala tëjër waa zéro ministre offal dañu war a taxaw jàngatat yalwaan bi xool lu ko indi lan la xool ñu koy def xool ñu koy saafara waaw objectif bi yalwaan lan la woon ñu xam ko bu ko defee extrême it na dañ kii bañ ko tudd na dañ kii nga xam ne da koy xeexee daara te jublu ci xeex daara encore jublu ci xeex daara dina dañ waaw kii bëgg a dundee daara dootu ko dundee ki bëgg a xeex daara dootu ko xeex waaye ñu utal ko solution duñ ko dàq mu ngi fi waaye nag jar naa étudier ba xam naka la amee est-ce que ñu ay taalibe lañ wala ci daara ji la ñuy yóbbu wala lu xew su ko defee ñu utal ko saafara bu jeex ñu avancé mën naa am ay saafara insha allah fi daara tollu tey xam ngeen ko daara yi développé na trop développement bu gaaw bu am solo yaakaar naa ne Dakar fenn ëpp ko ay daara yu baax station islamique yi joué nañ ci rôle bu am solo moo xam en tant que jëmmi association bi wala ay en tant que ay orientation ak encadrement am ci la ay membre am wala ay sympathisants am sukkandiku ba taxawal daara loolu mooy deuxième façon daara bi mooy daara li ñu tuddee tey daara interne daara bu méngoog jamono waaw ndax koo xam ne islah moo la yëg da ngaa bëgg a réformer defaraat mbir yi mu gën a baax faaw da ngay càmbar mbir yi xool ko xool lan mooy problème bi nga am loo proposé comme solution kon association yi proposé solution wu daara dem may ma tuuti rek xam naa ni nga may minute donc nga may tuuti rek benn waaye dafa dugg ci benn groupe WhatsApp temps yi wala boobu daa bind tasaare mu ak ci groupe bu ma nekk muy critiquer système bi ñu tuddee mubaahara maanaam fin d'année bi nga xam ne école islamique yi dañ koy def ak daara yi conférence lañ koy tuddee te ñun ñu ko doon tuddee baatu mubaahara la ñuy wax ma bind ko ne ko lii mubaahara la Oustaz Alioune Diouf ma mos ñëw si ngeen boobu maa ko su ma juumul 86 la di waxtaan ak ñun ci njàngum arab ci Sénégal mu ne ñu gouverneur bi fi mujjee nekk avant indépendance dañoo jot ndey ni dafa bëgg a tëj ci jamono jooju école islamique yi fi nekk nee na ñoom itam ñu toog concerté waxtaan organisé li ñu tuddee ñoom muzaahara manifestation la def ko ci champ de course fii ci Dakar yaakaar naa 55 la wala yu demee noonu ci 50 yi daal biñ ko defee nag ñu dem ci kër Serigne Thiam yëgal leen ko Seydou Nour Tall ñëwoon na suñu Cheikh Mbacke Gaynde Fatma ñëwoon na Cheikh Ibrahima Niass ñëwoon na ak ñeneen ñu jox xale ñu tari alquran bu rafet laaj leen ay laaj ci fiq ñu tontu léegi mel ni durusul awwaliya masala laaj leen dara ci usulul fiq ñu tontu laaj leen dara ci wàllu pas-pas aqida ñu tontu
jël ay alquran jàng ko firi ko ak i saar dégg nga jël ay hadis firi ko def discours arabe biñ paree ñu jox mag ñi kàddu ñu ne mais lii dafa baax ñun dañ daan jàng fukki at ak juróom duñ mën a làkk sa arab ñun dañ daan jàng làkk bi ak bëgg firi alquran xale yaa ngi firi hadis ci suñu njàng daanaka amu ci woon lii kat dañ ko war a saxal nee na ñu profité ca jotaay ba jël kat ne gouverneur nee na day tëj suñu école yi leen tëj xanaa góor moom dafa doon dem leen ngeen toog nañ ko rek ma ne kon yow ki doon critique ma ne kon yow xamoo lu jur conférence bi lii moo ko jur moo tax manifestation lañ ko tuddoon effectivement manifestation ñu dem ñu góor neen waa kon baax du ma leen reconnaître seen diplôme su ma leen nekku ci bu ñu jàng bu ma leen dimbale suñu jàngee pare du ma leen jox liggéey ñu ne boo baax na ba jógee Cheikh Ibrahima Niass dañu dox dem kaw am na fa benn sëtu foo rek bu defoon ay ndarkatu mu gor ko def ko école am ba saam suñu Cheikh Mbacke daw kere ji daaru Xudduusam taxawal ay école am école yi commencé ko kon école islamique yi nekk bi benn jéego la ci amélioré daal ci programme bi mu doon jàngee ak méthode bi mu doon jàngee ak méttitu njàng ñu wàññi ko ba nit ki jógee këram wala kër nijaayam wala kër papaam wala kër gi ñu ko dénk ñëw jàng bi soo ñu rafet dellu këram di tere mu am xam naka noonu daara yi mokkal alquran aussi ci réforme boobu la bokk moo tax tey ngeen ci daara internat yu baax yu rafet xale yi di lekk lu neex di sang ba set di mokkal alquran di ko jàng ni njàng mu amul sikk dégg nga di jàng arab di jàng science islamique waaye di jàng français imam Mouhamed mi toog di ministre bi demee Louga maa ngi gis mu koy expliqué gone boo xam ne daa mokkal alquran cycle primaire ñaata at la ko def ñaari at la def cycle primaire am certificat def mooy ñaata at la ko def léegi am na doctorat waaw gone boobu ñaata gone ñoo jaar ci daara internat yi tëb yeneen njàng semaine boo xam ne loo xam ne moom tëdd dem ba mu koy soxla nga may ma 30 secondes dañ maa nekk fii ci Géejawaay benn njaago boo xam ne dafa dëkk ak Cheikh Ousmane Galaye guddeeg bëccëg buy dem xale yi jóg la ñu dem jàkk ji suba ngoon fajar jàkk mu ne kii dafa dox te xale yi sem de la ñu def sem de ba pare ñu ngi boole jàng ci daara ji loolu naqari njaago biñ demee ba fin d'année def seen CFEE def seen entrée en sixième njaago gone yëpp luppe kenn at moom gone yi dañ dem jàkk di jàng daara at bi mu laaj ñu ne ko ñi alxuraan la ñuy jàng daa ubbi bopp mu xëy dajale gone yëpp yóbbu ci daara effectivement alxuraan day ubbi bopp nit ki mokkal alxuraan nga jox ko notre corps comprend la tête le tronc et les 4 membres da koy xool rek tarif da koy xool tarif du dara ñetti ligne da koy xool rek tarif parce que bopp bi miin na mémorisation ba pare waaw miin na leneen loo ko jàngal itam mu xam fànn xam-xam boo bëgg mu dugg ci bopp mu dugg ci kon gis ngeen daara ko fi mu toll daara internat yi fi nekk mënoo koo tudd jeexal waaw boo xam ne loolu mais silsila maanaam ay mu jàmm la ñu koy léegi ay complexe dama seet bu jàmm Cheikh Habib Sy dama seet daara Gaye Binta Thiaw dama seet daara Soxna Mariama Niass dama seet daara Cheikh Ibrahima Khalil Lo fële ca Ngaabu wala yeneen daara daara bii man waaw ci Habib Sy ci Kamba xoolal daara Kokki ni ñu ko réformé léegi xam ne nit ki doy jàng bu pare jàng ba am bac dem jàng wala mu dugg ci université xoolal daara Ahmed Sakhir Lo bu Buur tey nu mu mel bokk ci daara yi nga xam ne dañ ko moderniser ba informatique lépp
dama tudd ñooñu rek nekkuñ fi daara yi ëpp na loolu kon fii la daara tool bi tey fan lañ bëgg daara àgg mooy sama dernier point mooy al ma'mul mooy perspective yi fi mu ne daara ñu ngi toll ci ay association yu mag la ñuy créer ngir ñu taxawu daara yi waaye ma tuddee ko noonu Ittihaad Jamaatul Madaaris Al-Islaamiyya mu ngi fi ni ñu ko tuddee ah fédération des associations des écoles coraniques nga xam ne ay daara ñoo ciy adhéré du ay nit ay daara ñoo ciy adhéré wala ay jamiyat ay association ñoo ciy adhéré Jamiyatul Mustaqbal mu ngi fi Rabitatul Madaaris Al-Qur'aniyya mu ngi fi al Majlis al-A'la lil Madaaris Al-Qur'aniyya mu ngi fi donc ay association yu mag fi mu ne ñoo taxaw pour aar daara mu ngi fi ñoom noonu lañ tudd aar daara waaw kon ñu bëri ñu ngi fi tey ñoo xam ne dañoo jóg nag pour taxawu daara yi waaw nga taxawu leen du ñoom ñooy toog di jàngale mais orientation bi lañ yor dégg nga ak programme yi ak formation sëñ daara yi ak yeneen yu bëri ñeneen accompagner leen xoola concours Sénégal buy tey ban plus de teg ci daara la ci yokk ci daara lañ ci yokk lan la kenn xamul lu mu toll fi mu ne ñëpp la seen jàng alxuraan baax par force ndax bëgg nga sa dongo dem ci concours ba même bu jàllul simple yow am nga ca ku ci participer rek lu rëy rëy njàng alxuraan bi di gën a baax ba Sénégal réew yu bëri dañuy jàpp ne fi mu ne moo leen raw ci alxuraan ndax concours bu ñu dem remporté ko jël prix la bu ñu jëlul premier prix jël deuxième wala ñu jël deuxième ak troisième yaakaar naa gis ngeen algérien boobu li mu doon wax ci Sénégal ak ni ñu mokkalee alxuraan ne na mosul gis réew mu mën a mokkale alxuraan ni ñun kon foofu la daara toll tey léegi nag ñu bëgg yëkkati beneen jéego bu bees ci daara li ci jiitu baal ma tëddee ko noonu mooy état na yëg ne daara dafa war a bokk ci li muy jël en charge maanaam 2 poids 2 mesures yi war na fay jeex daara dañoo yëg ne ñoom dañ leen a sàggane dañoo yëg ne ñoom ñooy kumba amul ndey ci réew mi xam nga wax naa sax li gouverneur waxoon du ma leen reconnaître du ma leen jàppale seen diplôme sama yooyu nekku ci dégg nga bu ñu jàngee pare tam du ma leen embauché waaye fi mu ne administration bi waa daara ci feex jaan commencé ko ci Abdou Wahab Ndaw moo ma doon wax ak wàcc suuf ak wàcc suuf ñoom docteur Khadim Mbacké ak ñoom Cheikh Ousmane ak ñoom professeur Ndiogou Samb ak waaw docteur Babacar Diop ak ñoom imam Mouhamad rek état daa dem ba mu yàgg mu ne daara yi xaaral ma jël ci tuuti leen fay 18000 francs imam ca nga bokkoon 18000 francs salaire yaag ña la jàngal waa daara dañoo toog état ubbi jël ci ñoom di leen jàngale loo te alxuraan bokku ci de du ngeen jàngale alxuraan ku bind bismillaahi rahmaani rahiim bu tabli bu 35 minutes 30 minutes ku bind bismillaahi rahmaani rahiim bu tabli bi bu ñëwee yow dax foofu affaire bi commencé ñuy dem di dem ba tey état jëlal boppam ay sëñ daara jëlal boppam ay daara moderne am daara public di fa affecté ay nit waaye di xalaat organiser ay avis ngir dugal daara ci système d'enseignement bu Sénégal foofu lañ jëm fi mu ne maanaam waxatuñu reconnaître daara waxatuñu ay diplôme daara ñu nangu ko waaye ni état di saytoo njàng mi yëpp lay saytoo lépp te daara ci la bokk wala moo ci jiitu sax bon dem leen ngeen xool bac bii nii daara yi nga xam ne xale bi dafay mokkal ba pare jàngaat ci école bi ngeen xool bac bi luñ sax ay 100% parce que gone gi lañ koy jàngal mën na ko def ci kaas yëngal ko naan di la xool boo ko laajee mu delluwaat la
wala mu yokkale ci sax leneen ndax am na feneen fu muy tibbee foo xam ne yoo xamoo ko dégg na tubaab dégg na anglais dégg na arab léeg-léeg nga gis benn responsable bu mag moo xam ab député la wala ministre la wala président la wala keneen la bu toogee di wax yi ñëw ci bopp bi mu koy génnee da ngay xam ni kii jàngiwul ci école tubaab am na feneen fu mu jëlee leneen loo xam ne xamoo ko te li nga xam ne foraatuwu ko encore démb suñuy intellectuel buñ doon wax julli ci yonent bi sax mënuñ ko wasalaatu wasalaamu ala rasulillah avec beaucoup de difficulté lañ koy wallaahu mutimmu nuurahu walaw kariha al kaafiruun ku ko ciy wax beaucoup de difficulté la koy wax mais tey ay day tuur moom sax mooy ne xaaral ma yem ci lii bu ma jël bii naa jël bi day tànn ay gone yu tuuti yoo xam ne ay doomu daara lañ produit yu daara pire lañ waaw barki démb rek lañ génne ci daara yi ñooñu nag ñu ngi yaakaar ci ñoom duul parce que diw moom ne wala diw de fi Sénégal tollu fi daara war a jëm la ñu nañu fuutal ay loi yu leer def ay décret yu leer li ñu war def ay arrêté ñu def ko arrêté yu leer daara ñu institutionnalisé ko comme lépp te Babacar xam na docteur Cheikh Samb ñoom ñu ne ci système bi ne mbir mi soo amul benn décret rek ab diplôme sax mënoo ko am ndax bii nangam la ñu bind ci diplôme bi bii nangam loi nangam nga doog a mën a am diplôme loolu fi mu nekk ci le Sénégal war a jëm ñu àgg sax waaw réunir waa daara yëpp waa daara tam yëg ne kuy tudd daara fi mu ne ñëwul ngir tooñ leen daa ñëw ngir jàppale leen fiir nañ lool ci daara boo ko tuddee rek ñu jóg te mbiru ñëpp lay doon ñoom rek ñoo mën a defar daara waaye dañuy ànd ak population bi ànd ak état bi ànd ak association yu mag yi nga xam ne ñoo ŋànk daara ànd ak ministère yi ànd ak inspection yi ànd ak inspecteurs yi ngir ñu mën a defar daara waaye du loolu sax daa dañ ko war a prévoir leneen te di nekk école normale xam naa ne léegi ngeen ubbi ay maahid oliya mahadul qiraat xale yi di ñëw di spécialisé wu ci alquran di fa génne ay lijaasa yu kowe moo xam ci tafsir lay doon wala ci tajwid lay doon wala ci ilmu qiraat lay doon wala ci ayatul ahkam lay doon wala ci i'raabul quran lay doon sax wala balaaxul quran alquran mooy xam-xam bi nga xam ne doo wax xam-xamu alquran waaye les sciences ulumul quran ay fànni xam-xam yu bëri naa ci xam man su sa xam-xam boppam ci alquran ay xam-xam yu bëri yoo ci nekk yoo xam ne boo ko tiimul doo ko mën a xam dañoo bëgg tey ñu créer ay institut supérieur yoo xam ne dañ fay jàngale alquran ko defee ñu génnee ci daara yi nga xam ne ay individu ñoo ko taxawal ak ay groupement ñu am fuñ mën a dugg génn jëriñ nit ñi waaye taxawal ay école de formation professionnelle wax ne fii sànq ne daara ñu leen jàngalaale métier kon daara ba ñu jàng métier jàng métier ci daara tuur na danaa dévier objectif am jëlee nit ñi faaw kenn ku ne am lu mu mën bañ nekk ci daara bi amoon nañ ñoo xam ne sëriñ bi xam ne ñii ñoom ay xarala la ñuy doon xam ngeen xarala mooy ay technicien ndax rajo bu yàq ci kër bi leen sëñ bi wooye ñu defar waaw seen bi fi dajee bu leen wooye ñu defaral ko créé sax ab kol ko mu naan lii ni ngeen ko defaree dafa am ñoo xam ne seen kenn ku ne ci kanam màcc jëm ci waa daara mu dem defi loolu ba pare continuer yor alquran yor xam-xamu lislaam yor làkku arab bi mu indiwaale ba pare dégg daane làkku Molière bi yóbbuwaale den wàññi dara kon loolu ci la bokk di woo jeexal association yëpp
di woo Sénégalais yëpp di woo waa daara yëpp di woo état yëpp ci école bii nii nga xam ne ci la jaar Ibnu Hayyan génne woon Ibnu Haytham génne Ibnu Rushd bi ñuy wax Averroès génne ci Ibnu Sina Avicenne génne ci nekk ay scientifique yor recherche bu mag magi Sénégal yëpp génne ci réformateur yu mag génnee ci wàllu l'islam xam-xamu l'islam loolu naa fi Cheikh su mel ni Cheikh Ahmadou Ba tudde fi ñenn ci san Alioune Diouf tudd naa ko ci kon tudd naa Cheikh Hadi Touré ak ñeneen borom xam-xam yi dañoo bëri ci Sénégal léeg-léeg benn waaye bi ma jógee Mauritanie ñibbi si boobu demaguma Jordanie mu ne ma loo jàng ma ne ko charia charia ma ne ko waaw léegi ñuy waxtaan maag moom ba dugg ci ilmu nafs mooy psychologie ma xam lu tuuti mu ne kon ku jàng charia day jàngale lii waaw xaw ma fu leen seen charia bi gis naa lu ci xam si dara bi maanaam beneen système parallèle bi fii ne dafa jàpp ne yow miy jàng l'islam jàng ci daara yi yow xamoo dara li nga xam nag mooy ku ñu xam ne xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu ay bu xamoon loolu mu réer waaw wa qaala fi naas xuluqun hasanan loolu nga xam jàngal xadis firi ko xalaatul sax benn yoon léegi damay dem ci am miraas bu toll ci calcul bi bu ma defee calcul rek nit ñi mais oustaz yow boo jàngee lii macha allah parce que li ñu tuddee kusurul jabriya laa koy calculer maanaam bu ma waxee PPMG nombre fi ñuy daje diggante 3 6 ak 12 ak yooyu dafa am problème dam naan dénominateur bi mooy 12 rek bu jeex 4 3 6 12 def ko 12 2 fois 6 12 lay def 3 fois 4 12 4 fois 3 12 mooy 12 suñ ma xamee ne 6 ak 8 ma doxee 24 oustaz boo xamee ni dama ko jàng jaare ni jeex ne jàng yóbbu ko feneen léegi nga wax ci wàllu science bëgg ak dara yii gis gaaw ngeen de su ngeen jàngee lii ci daara ja daara ba waxaat dañ ko réduire réduction bu dafa war a dañ ñu delloo daara ñu mel naturellement tàllal ko nit ñi gis ko muy géej ko amul tefe mu jeex bu ko defee dinañ jëriñ suñu réew jëriñ lépp dinañ ci génne ay président génne ci ay ministre génne ci ay député génne ci ay PDG génne ci ay promoteur génne ci ay jàngalekat génne ci ay ingénieur génne ci li ci war a génne lépp fee àggali wuñ daara foofu dañuy continuer beneen système bi di ñu nobb duñ mos a libre ci colonisation la ñuy dund duñ mos a développé am na waxtaan bu ma defoon ak ñoom Abou Ishaq mi ci développement ni ko Alxuraan tërale heure buñ ne ne développement économique rek noppi dañ lay nax développement ensemble la développement ci wàllu xam-xam ak ci wàllu social ak ci culture ak ci wàllu militaire ak ci économie ak politique ñooy ànd benn ensemble la ku la ci tàggat dara wax ne développement économique bu Sénégal rek xamal ne waa ji damay nax da lay nax développement léppay ànd mbokk yi kon waxtu bi ñu joxoon jeex 45 minutes lañ ma wax am naa yeneen fin ñu ngi jéggalu ci liñ ci yokk ci waxtu jéggalu ci ñàkk leer bi waxtaan yi ñii dañ maa imposé woon ma am lu ma bind naa sax mu ngi fi waaye man mënumaa bind tiim ko di wax bu ko defee li ñu bind nii buñ ko booleeg li ñu wax mën naa am ñu mën a defar texte bi xale yaa soxlaa leen ko génnee ko bind dafa am njëriñ ndax na tax bu subaa ko tappi ci Google ci thème buy wax ci alquran wala alquran bari waxal Mahmoud nga fekk fa luñ bind nga mën cee départ yow itam tabarakallahu fikum wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa assalamu alaykum wa rahmatullahi وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خيرا. ما شاء الله ما شاء الله.
barakallahu fiikum fadilatu al amir Cheikh Abdallah ci waxtaan wu am solo wi ak it méthode bi nga xam ne moom nga ko defee mu xaw a ba mën a wàcc ba tolloog nit ñëpp nga xam naa buñ ko defee woon waxtaanu académicien moom ñu ciy jëriñu lu ñu bari kon ni ko defee noonu la point yi nga bëgg a wax yëpp leer na ni ko leeral bi jot na man nag baaxuma di ab conférence pare ba pare may conférence daal di jël temps wu nit ñi te da ngay wax lépp doon ay répétition kon dañ koy sant rek di ko gërëm waxoon nañ leen nag ne conférence bi naam du ab table ronde waaye nag woo nañ ci ñoo xam ne ci ay kilifa woowu leen rek ngir ñu feesal jotaay bi wala ngir décorer ko waaye dañ leen a woo pour taataan seen xam-xam ak seen expérience ci li nga xam ne moom la ñuy wax dégg nga état bi assisté ci woote national kon ñun lii ab toppandoo ci loolu maanaam du loo xam ne fii ñëw kenn rek wax donte kii wax maîtrise na loolu thème bi macha allah waaye nag am na fi ñi fi nekk ñu fi teew ñoo xam ne gëm nañ leen ne bu ñu leen joxee kàddu danañ leen mën a indi loo xam ne buñ ko boolee ak li ngeen dégg ci conférence bi njariñ ji dina gën a mat ci loolu laay jégguloo bala maa tàmbali ci liste bi wax ne ñi fi teew ñëpp gis nañ leen xam nañ ñi fi teew ñëpp kenn ku nekk fi nga toll ci xam-xam ak ci gëstu waaye nañ ñu may rek ñu am ñu jukki ci ñi fi nekk xam ne ku wax rek waxal nga ñëpp daanaka bàyyi woo kenn maanaam pour kenn bañ a insister ci ne bind leen ma wala faaw damaa bëgg a wax loolu it maa koy jégal bala ñoo tàmbali incha allah dinaa fi am ñu ma woo ñoo xam ne bëgg nañ kenn ku nekk ci ñoom am naa kii bi parce que ñu ngi ci 12:43 ñu ngi nodd fii 1h45 wax nañ la sax ne 1h waaye damaa dem ñu ñaan ñu may ñu def ko 45 bu ko defee ñu xaw a am tuuti temps kon ñooñu nga xam ne ñoom laay woo bindagul seen tur kenn ku nekk boo ñëwee ñu ngi lay ñaan nga tënk li ngay wax dugg directement ci thème bi ñaan yi egsi na sant yi